Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. naka woowal Babacar woowal Karbala woowal Adama Diop ndax li bésu géwël la man Faye laa sant man ak Moussa Faye ñoo bokk benn maam ñoo xew la tey Moussa Faye bi ne dafa nekk jéeg bi nga xam ne bu mu toogee ba tey jugul Babilo gaay tëggkat bi ci tëggaat yàlla su xuuri pee déglu leen ma damay wax lu am solo su ñu tëggee way du teelu su ñu tëggee way te gërëmuñu bi nag su ñu yeggee xew bi bi nag bu muy sëy si xale la dégg lu ne ndax Moussa Faye gis na lu ne ndax Moussa Faye mu ne bëggul lu rus moo tax ci taasu bi bëggul doguma la Moussa Faye la bëgg ci taasu bi dama ko ne loo ko wax ba ngay tuut nga fi wàccoon ba ngay tuut dëgg la kenn tuxul kenn deewul auto police ñëwul fi kenn tëjul kat jàmbaar nga nii sëykat nga nii sëykat nga Babacar Bongo di ta préparé bu la maye bis Babacar Bongo di ta préparé Moussa Faye la yàlla dugal
ñoo xew tey ñu ne jël ba fajar ñoo xew sama waa ji Babacar foo jàng ñëwal attention salaatu bi nga way ma teral la dem damay tëdd su ma nee sama kase
Allo yes allo yes waaye sa kala mbayani seetaala ju seere mami juum matti yaay mami gay am di dimbali ndeyam ndeyani jël bango jël bu seeta mamba bakkan nday andi dugal ndaxaw te yàlla ñu suwaat Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.